leneen li toop tamit moom mooy sa xàmme am na yenn mbokk yi nekk ci majmoa bi, ñu ngi lay door a dégg, door laa gis ci groupe bi, xamante wuñu ak yow, te ay jullit suñu nekkee dañoo war a xamante. Moo tax bëggoon nañu ginnaaw dërs bi pare na nga taarifal ñu yaay kan, waaye wax ñu lenn ci say jaar-jaar ak naka nga meloon, ndax mas nga nekk ci tariqa suufiya yi ak ban taxawaay nga ci amoon. Loolu insha allah soxla nañ ko su fekkee ne temps bi mate na ko. Barakallah fikum. Yow asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Groupe Union Islamique maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Cheikh Mohamed Ibrahima Kane, gis naa sa bind bi ak déglu naa message bi. Eey, lu gën a gàtt rek alaa kulli haal pour def taarif sa bopp moom yooyu moom dama kiwul noonu daal, ay taarif yooyu. Waaye lu gën a gàtt rek, xam nga ñun fii ñu gën a bari si suufiya rek la ñuy jàng. Waaw, ñun ñu gën a bari daal, surtout nag comme genre man, comme genre ñun ak ñu bari depuis ñu commencé base si ñiije yëpp si suufiya la, si tijjandi daal. Waaw, ñëpp ñu ñuy jànge dañu koy wax fii, ñoom sax dañu koy wax. Waaw, dañu koy wax, suñu ko waxee ñu am lu ñu leen tontee. Am nañu ko xam, am nañu koy wax. Ñu ne Amer kii nii koy wax, lépp lu mu jàng si tijjani, tijjani ñoo ko jàngal la. Waaw, lépp lu may wax daal tijjani ñoo ma ko jàngal. Loolu moom du ma si nobbu, du ma si am kii. Waaw, waaw, si tijjani la ñuy jànge. Waaw, jàng nañu Casamance, jàng nañu Fouta, Fouta la ñu mujjee. Waaw, Fouta la ñu jëlee encore tariqa yi, ñu jox nañu ma tariqa, wirdi naa ba sonn. Wirdi naa ay at tuuti daal. Waaw, ay at yu bari tuuti wirdi naa. Ay téere yi, seen téere yi, téere yi dama ko jànge. Defuma ko taaliq mutaalaa de. Ñu gën a bari daal dama leen jànge, parce que day jànge si daara yi. Dama ko jànge parce que dama bëggoon tariqa bi dégg-dégg boo xam ne amul bu ma ko yemale woon. Waaw, téere yi dama leen jàng. Yaquuta, Munyatul Murid, Faakihatu Tullaab ak leneen kachful hijab bii bu ma ko jëndee dama doon dem alarba alxamisa ak aljuma, ma dem si Serigne Tidiane bu nekkoon fii mu may xamal loo xam ne lu bari foofu daal bu ma koy jàngal. Waaw, am na ñoo xam ne su amee sa xel lendem ni mu lay leeral bul xalaat de lii. Par exemple ba léegi maa ngi ko fàttalikoo, bu ñu ñëwee si wàllu xam nga kachful hijab bii nii day wax si yonente bi di bindalante ak Cheikh Tidiane risaala. Cheikh Tidiane dafa bindoon risaala bindi foofu basalaam bu ko neex sama taalibe na dugg alijanna, na sowee, na nangam, na am lii, na am lii, yëpp mu bindi lu bari mu jox yonente bi. Yonente bi lire lettre bi mu ne ko yëpp garanti naa la ko yëpp. Waaw, bu ñu ñëwee foofu ba léegi mu ne ma bul xalaat nag yonente bi daawuloon gis bindi, daawuloon kii, waaye keesoon bi du noonu après mu wax yu bari ba léegi fàttewu ma ko. Waaw, alaa kulli haalin nekkoon nañu tijjaan, jàng nañu téere yi. Gannaaw loolu nag man nag benn sunnit, benn oustaz masalan waxuma bàyyil tariqa bi, génnalu ma tariqa bi daal. Man lu ma si génnal mooy mutaalaa kutub ahlu sunna wal jamaa, mutaalaa kutubu ñoom ahlu sunna wal jamaa daal. Loolu kese kese moo tax ma génn sa tariqa bi, du lenn. Aw ma benn fii benn oustaz bu ma wax kii moo ma jàngal ba ma bàyyi tariqa bi déedéet. Waaw, gannaaw daal gis naa bind tuuti si wàllu mutaalaa, si loolu laa di daalaa kutubu ahlu sunna wal jamaa charhu hadis yi. Yàlla def nag ma bugg hadis nag. Waaw, ma bugg hadis lool, ma commencé ko jànge tuuti rek ma bugg ko. Ba nit ñi dañu may jàngal hadis bi nii mu jàngal ma, fekk man yow li nga jàngal am na lu bari comprendre ma ko, ma dugg jënde ay charhu yi. Fu ma commencé dugg jënde charhu hadis bi nag, foofu lay gën a mun a xamee ndekete hadis bi lu muy wax ak lan mooy faida bi ak intérêt bi ak lu bari ma xam ko si charhu yi.
fofu la jaar nak après di gestu ci walu hadith di gestu bama xam nak bamu leer ma ñu bari lu ñuy wax ni ci suñu tariqa bi dedet andul ak yalla neena ak yonent bi neena andul de waaw ni la jaar bayiko rek baxako fale tekko fale insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah leneen li top tamit mom moy cheikh hamme amna yenn mbokk yi nek ci majmua bi ñu ngi lay doora gi deg door la gis ci groupe bi xamanté wuñu ak yow té ay jullit suñu nekké dañoo wara xamanté motax bëggoon nañu ginaaw dërs bi paré na nga taarifal ñu yaay kan waye wax ñu lenn ci say jaar